Assalamu alaikum mbokk julliti mbokk talibé ak képp ki nga xamné rek yow yaay safo berndé tay nak dañ leen indi ci berndé toujours ci suñu série brunch yi tay dañuy indi li ñuy wax œuf brouillé nak yomb na vraiment pour défar mais aussi dafa xawa am touti astuce bo ko bëggé réussir tamit donc œuf brouillé mom lañuy wax scrambled egg li nak mo ci dem dinañ soxla nen ak ay assaisonnement donc tay ji man limay def moy dama koy def mu simple nga xamné ñun goût nen bi dinañ ko ci am muy xorom pobar ak touti levure nutritionnelle ak aussi touti lait double crème double kuko amul mën nga def lait bi nga am benen bi su fekke amoko aussi nga baña def lait dal di def touti ndox lait bi lumuy def moy daf koy jox ben consistance bu velouté mais aussi da koy oyofal day tax nen bi nek comme li ñuy wax lu fluffy da fay melni éponge dal manam donc lolu secret bi mew bi la dinañ soxla aussi beurre wala diw wala lula neex man tay ji huile de coco lañu la am fi donc sans plus tardé dañuy dem rek dal di len won nuñ koy défaré inshallah voilà légui dañuy dal di commencer toj nen yi rek comme ça won len inshallah bismillah gis ngeen légui nen yaangi ni liñuy def moy dañuy def suñu assaisonnement def sel dal di def touti poivre comme ça du ñulal kébé ñu jël suñu levure nutritionnel bi tamit benen secret la ci affaire bi bu ngeen di xol su ngeen démé ci restaurant yi naka hôtel yi par exemple bu ngeen démé hôtel buñ nga joxé sen ndéki ñu défar la par exemple œuf brouillé tout temps bo ñëwé sa kër diko défar day am toujours changement parce que da nga nan amna lu ci manké ñom dañ ci def levure nutritionnel lool moy sen secret donc tay ji jox nañ len ko inshallah légui nak ñu daldi add touti ki bi crème double bi muy mew bi donc duñ def rek ludul batiko légèrement soxlo ñu muy four lenn après buñu baté rek dal di dem commencer ko togg bi nak mom fofu la wax ji nek togg bi œuf brouillé mom dang koy togg ak feu bu low muy madame feu bo xamné dafa moyen mais presque melni comme lu ndaw dal parce que bugo mu téla togg ba def couleur ndax jaunâtre couleur bu jaunâtre bobu bu pâle bobu muy am lolou lañ ci soxla voilà gis nga def na sama huile de coco bi gis nga mu nek ci bir bu séyé rek damay dal di commencer def ci directement nen bi lima waxone sank rek feu moyen lañ ko def ni suma gisé ni mu ngi bëgg gëna tang sax ma wañi ko def ko ba feu doux mu nek low heat bismillah donc gis nga bu commencé japp ci côté yi rek dama koy dal di pousse ni ci digg bi gis nga malgré liñ ko def feu moyen ni day gawa ki ba légui tang ba légui donc ni rek lañuy def dal di len di wan au fur et à mesure ñuy dem ñu len di wan inshallah voilà gis ngeen ñu xëc ni di indi légui nak bu ñuy xëc di yëngalaalé gis nga légui dañuy bayyi bu nga ba nga xamanteni avant muy tollu ñun fi ñu bëggé mu paré rek nga fay ko parce que soko fayé day continuer di togg lool moy tax ni yëf yi parce que digënté bobu ak digënté bi nen bi di ñëwé nek melni comme like élastique après dafa gaaw dal donc nen non la soit mu tendre wala mu ñew rek rubbery manam moy du tendre dara da ngay melni ku yey tias wala gom yoy nonu non lay def légui lolou pour nga mën ko éviter avant nen bi di ñor xom si ngay fay gaz bi gis nga comme fim nek ni dans une minute inshallah damay fay gaz bi parce que soko gisé da ngay japp ni ba légui dess na mais bo fayé gaz bi day continuer li ñuy wax carry-on cooking time mo si nek day continuer di togg donc lolou moy mo koy yobbu si ki bi niveau bi nga xamni fofu lañ bëgg mu yam inshallah gis nga une minute rek ma fay ko inshallah
Voilà, beaucoup de gens beaucoup talibé à képp kuy safo ben rek sen ebrouyé mu ngi won ni ñu indi loon len ko tay nga xamni mën nga ko def ci lu nekk mu baxna pour xalé bu ñuy jàngé ak affaire yoy yépp wala même ki liggéey tamit donc di dañ len indir benen bo xamanteni recette bo xamni inshallah dañuy xol ebrouyé bi soko défaré ba mu dess naka nga koy recycler wat inshallah ñu len jox dig djaje ba benen yoon di len wax assalamu alaykum wa rahmatullah